waaw ñuy jégalu bu baax rek ci dog-dog bi nga xam ne moo ñu dab léegi di problème mu technique ku ne xam na ne machine ak courant ñoo ànd donc dañu amoon coupure léegi ñu ngi ñëw di yeggale émission bi tuuti rek bàyyi oustaz mu yeggalee fi mu toll woon oustaz foo toll woon ci ndeysaan waaw Ndioufa jërë ngeen jëf mbokk yi ñoo ngi leen di jégalu nag bu baax ci dog-dog bi machine moo demee noonu waaw ñu yàgg kii rek dina xam ne machine c'est comme ça mais nag man li ma jaaxal professeur dafa am foo waxe foo xam ànduma fa ak yow ndax masalan da nga wax léegi ci sa biir wax ni parents yi tëluñu doom yi ngir lan xaalis dégg nga xaalis tax ba tëluñu contrôler ci seen i doom mais foofu dama ne xaalis mënul ñàkk parce que nit ki mënul dox sans xaalis parce que xale bi jàng ci école parent bu amul xaalis du mën a fay dégg nga même bu dul privé sax it bu dee école publique it dafa war a am droit kii deuxièmement xale buy dem daa war a am paas daa war di lekk ka naan parent fi mu dëkk day fay courant yooyu mais bu amul xaalis naka lay kit comme nga ni parents yi xaalis bi pourquoi jërëjëf oustaz man ma delloo la ko rek ne la ndax mas nga gis ku am xaalis ba doyal ne la doyal na xaalis du doy ah bëriwul de nee naa Ndioufa da laa dégg mënu doyal na ay jamono waaw waxoon nga ko léegi-léegi waaw il faut mu waxal na ko xam nga du doy ñun daw bi ñu ciy daw te duñ ci doyal moom la ñu war a tàyyi mais est-ce que imam ñun li ñu am daf mën a satisfaire est-ce que mën nañoo gérer li ñu am bu fekkee weer 100 000 francs ngeen bëgg a fayal xale bi ak loolu il faut nga dem di xari mat nag dangaa doyluwul nag oustaz nag boo doyloo yéen a ngi am as tuut boo doyloo mu doy non dama joxe masalan 100 000 francs ngay am nga ñetti élèves élève bu ne nga war koo fayal 25 000 waaw 75 000 dem na 25 000 la des ndax yow mais lu may lekk lu may naan ndax yow tu es obligé nga fayal leen mënoo leen dugal école publique privé waaw public am na fi oustaz mais oustaz aussi man ma jox la bi suñu mbokk yi na ca kaw ga ndax ñoom dañuy wàkkirlu ci yooyu de waa ñoom da amuñu privé te itamit ñoom amuñu salaire 100 000 francs yooyu ngay wax di ko xeeb ñoom amuñu ko mais nag suñu dund ak seen dund bokkul de mais d'accord naa parce que ñoom la ñuy dund dañ koy bay de dañuy bay gerte dugub d'accord naa waaw d'accord naa léegi ñun bu fekkente ni dem nañu ba nga xamante ne mënatuñu dund fii nii ci réewum taax lu tee ñu dellu ci kaw gi wala man ci kaw laa de ko waaye man de delloo ma yombul de fi mu ne ku xamul fa nga jóge ku xamul fa nga jóge non oustaz dina ma rey man delloo ma yombul de ku xamul fa nga jëm ku xamul fa nga jëm da ngay dellu fa nga jóge waaw am na yoo xam ne bu ci baat du leen delloo de da ngay taxaw laaj fan laa jóge ñu ne la fii nga dellu foofa la waaye professeur dama lay dog waaw yow sànq nee nga ku la bëggoon a yóbbu dem sàmmay loo la waaw voilà damay am problème waaw da ngay am problème ndax doo dem xam nga tax donc yow man dama lay fay 1000 francs ci li nga wax parce que man loolu laa de 3000 lay doon may ma d'accord agoo de waaw ndax li may teg nii su ma ko tegee ba nuppi di nga ñëwaat ci ma waaw baax waaw tegal maa ngi lay dégg ñu fa kooku dama ne la njàngale bi fu ma toll fu ne mën naa ko faa def waaw mais léegi xam nga métier dem nappi dem sàmmi wala dem bayi loolu laa mënut waaye njàngale fu ma fekk fu ne mën naa koo def macha allah. ba buñ la yóbboo si village beeg yooyu. fa laa dooree di maa ngi koy wax léegi fu ma dooree fu ñu naan Île à Morphine fële ci département de Podor. foofu laa dooree def naa fa 5 ans bi fa jógee fu ma jëm Casamance. Kolda def naa fa 4 ans avant may ñëw si avant may ñëw si Ndakaaru donc ci àll bi laa doore mais ku jógee ku nekk Ndakaaru nag pour ñu delloowaat la si àll bi. condition yooyu professeur ne ko daa ñaan pour dugg si Dakar. xool professeur da ngaa ñaan pour dugg si Dakar. fii laa màggee yaroo diggante fii nii Wakaam ak Ndar gee. Ndar laa amee bac ñëpp si encore. donc nag man àll boobu jaaxaluma. àll boobu jaaxaluma c'est-à-dire pour te dire que pour revenir rek yow li oustaz li nga doon wax léegi waaw gis nga am kenn du ci doyal. dëgg la da ngay doylu rek. et aussi tamit ñun am nañu benn am bi nga xamante ne bu am solo bu gën a am solo xaalis boobu ñuy daw ca gannaawam mooy ban mooy am bi ñu yàlla dégg doom yi yaa ko wax léegi di nañ ko la yokk suñu borom waaw ku nekk sàmm la bés dana xëy sa borom teg gone ya nii loo leen jàngal lii noo leen yore woon wala yéen a koy wax yéen a ko saasi man damay dégg rek si yéen a koy wax du noonu waaw donc nag ñun am booba moom la ñu war a gën a privilégié naam sax bee moo ñuy téye moo ñuy tax a dund ak naan ak yooyu waaye tamit bii warul dem waruñu koo bàyyi mu dem lu mu guddi wala nu mu mënta mel wutal benn 5 minutes benn 10 minutes nga jéem waxtaan ak sax sa kii la sab doom yow doone ma semaine bi yëpp da ngay daw am nga dimanche na la jaral nga téye ci loxo xale yi toog leen ñu toog nga leen di wax ñuy dégg nga leen di léebal sax
loolu nag ci solution yi après nañ ci ñëwaat. ngay ànd ak ñoom di doxantu. bu fekkente ni am nga 100 francs am nga 200 francs nga ne leen am leen jël leen tàngal. ngeen jël tàngal ñu ñeme la. ñeme googu moom mooy tax ci njëlbeen ba li ma leen waxoon ñeme jooja moom mooy tax ñu ñëw ne la ah man kat oustaz ba nee na ma nii. duñ la nëbbatu. voilà tey monsieur bi ne du am nëbboo. lu ñu dem lu ñu kile lu ñu la wax lu leen dal ci école ba ñu ñëw sotti la ko. ñoom dañuy dem sax ba ne waaw mais man paa bi xanaa wala mère bi xanaa ñun dañu maa liggéey. man lu ma defee ñëw taal leen ko. gis nga de tant que loolu nag amut sa yar du baax. base ba du école ba de. base ba kër ga la. dëgg la gone gi am ni ñu koy yare. buñ ko ni yare bu demee école du tumuranke bu demee école mën a jàng bi sax leneen la. waaye bu demee école dana xaw a dana kile dana am ni mu toogee. yenn comportement yi am na ko kër ga déjà. moom mooy jomb gi. pour ne rien au monde muy def lii. pour ne rien au monde muy def kii que ñu dóor ko que ñu napp ko ak yooyu du ko def. loolu mooy wax ji oustaz. loolu lay wax ji du xaalis ba. dogguma balaa may ñëw ci oustaz damay dëggal lu mu wax. am naa ci nag lu ma ci jot a laajte koo xam ne kilifa la moom tamit ci kilifa diine la daal boo xam ne xam na dara ci mbir mi. ci mbirum xaalis moom muy wax ak ñàkk doylu bi parce que muy indi lu ne dem nañ ba ci viol bi ñuy wax waxtaan naa ci ak moom mu ne ma est-ce que xam nga ni bëri na ñu ñuy woowee ay ustaas ñu ne dañuy violer te xam nga luñ ci jublu am parce que dañ leen naan boo amee boo ñu baal ma si wax ji boo tëddee ñaata ndaw deretu ndaw daf lay may alal loolu mu wax ma ko ku am xam-xam ku ma toogaloon di ci wax ak moom mu ne ma dañ la naan deretu ndaw temps ci xale dalay may alal maanaam boo tëddee ku xelam neexul dalay may alal kii di puune ñu baal ma ci wax ji dalay may alal limal ma nag ay lim mu ne ma loolu lu am la tey jii man mënuma gëm ni nit mun na def loolu ñaata xale si sa conscience tranquille nga koy def nii sans problème da nga am ay doom waaw mu ne ma am na lu làqu ci ginnaaw am dina ko def ut ma ne ko waa boo bu utee ba pare te booy dem amaana sax juróom-ñaari mètre percale yi lay topp nit a koy jënd jox la est-ce que jar na ko mu ne ma jaralu la ko waaye ñoom jaral na leen ko kon nga xam ne utinu alal dafa dem ba duggaat ci suñu viol bii ñuy indi tey dem xaalis nit du ci doyal dangay am ngor mën a doylu rek mais ñi fi ëpp alal ba tey ñi ngi ut alal te bàyyeeguñu pour ñëwaat ci li professeur doon wax ak yow léegi indi ci témoignage boo xam ne dafa laalaale viol bi par rapport ak ñi nga xam ne dañ koy def pour ut ci dara te dama yaakaar ne jaru ko tamit oustaz bon man li ma ci indi dama ni jàppewuma loolu ku nekk nit ku nitee jàppewuma nit ku nitee nit nag doonul kuy sol ay yére ŋàbbu saag wala yor xaalis kooku loolu du nit loolu ñépp a ko am dégg nga di dégg di yëg di dox di jaxasoo loolu taxul nga nekk nit ndax sunu borom bu demee ba taxaw ni àddina bi ni mu réyee li ci nekk ci doole ak lu ne mu ne doomu aadama moom représenté kon fonk na nit inni jaaxalun fil ardi xalifa la wax maa jël nit mu représenté mi ci kaw suuf yi mënul ma defal ko wala ma wan ko naka lañ koy defee yi mënal boppam ma bàyyi ko mu def ko xam nga sunu borom du taxaw di tabax bâtiment xam-xam boobu doomu aadama la ko jox du dugg ci biir classe waaye daf ko jël nit pour nit wuutu ko foofu kon nit ku nitee warul dem ba jënd jëf ji mu di ko jëf kon du nit man loolu laa jàpp parce que benn bindikat mooy wax ni walay sa faraxu baynamal insaan wal xaywaan duna mal irfaan nee na li nga xàmmee nit ak animaux xam-xam la nit li ñu koy xàmmee ak animaux xam-xam la ndax gis nga xar bi ngay gis ni wala bëy bi wala nag bi day lekk day naan bu soxlaa moroom moom da cay dem fas bu soxlaa moroomu fasam day daw dàq du xaar ñu jox ko ci ordre bu gisee lekk du xaar ñu jox ko ci ordre dafay dem mais est-ce que kon doomu aadama bi war na dem ba àgg yor jikko yooyu nga xam ni rabi ali yore nan ko lu mu soxla mu xool moom nag wala mu topp bakkanam bu demee bay topp bakkanam rek moo ko rab bi ñoo yam parce que rab bu soxlaa da cay def direct xaarul
fi na fas bu góor bu nekk fi gis fas bu jigéen day daw uti ca xanaa nga téye ko kay waaye boo ko bàyyee ci liberté rek day dem xar bi noonu bëy bi noonu yépp noonu jëf jooju jëfi andi jik rab la mala la. jëf yu mala la képp ku koy jëf rek yaag mala yaayam parce que mala du xalaat na fa soxlaam faju la xam doomu aadama nag moom dafa am yu ko tënk kon ku mën a def loolu rek jàppewuñu la ngay nit waaw bi ci des it alal jarul loolu jaru ko alal jaru ko jaru ko parce que maa ngi lay tooñ léegi sax naa ci xaalis dama bëgg nu kii mais nit a gën xaalis xaalis ay këyit la boo ko taalee mu tàkk bu duggee ci ndox yàqu dëgg la. te bala nga xam ne njariñam bëriwul deman ba guddee nga yor ci saaku bëgg a lekk bitig yëpp tëj këyit yooyu mënoo ko jël di ko lekk wala nga mara naan pour wax la ni rek amul njariñ bu ne amul njariñ nag liñ ci jublu dëgg-dëgg mooy masalan baax na tuuti pourquoi parce que mën nga ci faj soxla moyen la waaw ay moyen la nii rek voilà sukra foofu laay wax ndax daay bañ ki dégg jàpp ni kiit waaw sinon bu ne amul njariñ it am na tuuti njariñ mais loxo yam yi nekk mooy xaw a doy waar loxo yam jaarale mais en la kula xalin doomu aadama bi personnalité am moo gën fopp xaalis bi imam maa ngi taxaw foofu ba ci kanam waaw non c'est ça li nga wax moom loolu kenn mënu ci dindi dara bu ñu dellusee ci suñu kii boobu viol boobu nga wax noonu am na ñoo xamante ne xëy na peut-être sax ñi may seetaan wala ñi ñuy déglu dinañ ci kile ñenn ñi nga xamante ne danañ ci bàyyi xel am na ñoo xamante ne naan col ko xale yu jigéen ñi waaw. loolu du raison ngor fa mu ne woon ba léegi mu nga foofale dëgg la de. du coppiteeku jamono ji moo lay déterminer yow déedéet mooy déterminer sa comportement déedéet du noonu la war a demee yow kenn sol lu ko neex waaye yow jombal def gis nga jomb bi toujours day ñëw lii jomb naa koy def ak nu mu mënta demee ala kulli yàlla fu mu mënta toll lii du ma ko def même bu fekkee ne sax jiiñ na ko kenn ko fekk ci man ndax lan dama ko jomb def donc col ko xale yu jigéen ñi du raison ba nit ñi nga xamante ne dañuy dem ba leen di kilee ba leen di forcer ba leen di sàkku beneen mbir ma ñoom dañoo xamatul ne xanaa man foog naa ne nit ñi dañ ko réere mbir que ne léegi xeetu sàkku yooyu viol yooyu dañ ko criminaliser dañ koo jàppee comme ku rey nit la ñuy atte ni ñuy attee ko rey nit noonu la ñuy attee ko ku violé lu ko fi jar taree àddina te li nga xamante ne yow boo ci amee bànneex sax le bànneex ba kiiwul bariwul ñoom seetewuñu ko noonu. gis naa loolu xam nga ñoom xaalis bi wala yenn yi la ñuy kile seen xol la ñu demee waaye demewuñu seen xol ni ko imaam waxee léegi demewuñu seen xel seen xol dong la ñuy def parce que dañuy bëgg am wala dañuy bëgg déggalem tur loolu la ñuy bëgg loolu moo tax ñuy def jëfu mala yooyu mais loolu jaru ko billaay jaru ko loo am tur am tur bu fekkente ni liggéeyoo ci wàllu xam-xam boo faatoo fileeg weer daay kile ñu fàtte la loo am xaalis boo ci joxewut tabaxoo ci lu baax wala mayewoo ci defoo ci lu baax boo faatoo ñu fàtte la billaay dëgg donc lu ko fi jar dara lu ko fa jar wut ko ni mu daganee ci yow nga bañ a fàtte nag sa njaboot de temps en temps dellu ci xale yi parce que xale yi ñoo lay wutu ñoo lay représenté bu yar ga baaxee dañ naan kii kat seen papa nii seen yaay nii bu yar ga baaxul tamit dañ naan seen yaay nii seen papa nii donc nag nañu dellu yar xale yi man du ma dinaa ŋàññi jàngalekat yi évidemment mais avant may yegg ci jàngalekat yi ñi ma nga xamante ne ñoom laa yëpp 75% wu responsabilité ba mooy parents yi d'abord jàngalekat yi ñoom laa yëpp 75% yi mais avant ma fa yegg parents yi laay sàkku parents yi laay ñaan ñu gën a jege njaboot di waxtaan ak ñoom xanaa xamoo sa soxna sax da nga koy kile da nga koy jege ngeen di waxtaan kaf ree affaire comme ça voilà mu mën a wax mu mën lay wax li mu xalaat yooyu nga mën koy wax li nga xalaat asamaan ak xale yi nga xamante ne yow moom lañ lay xoole xaw ma ndax xam ngeen négatif loolu moom mooy vert photo yooyu ñu doon am vert bi ñoom ñooy sa négatif buñ la bëggee sotti yow boo fi nekkatul xale yooyu la ñuy xool pour sotti la def la carte di la seetaan gis nga de alors suru abi voilà dana doom mooy sa kii papam seetu papam voilà donc nag yow xale yooyu def ci li war waxtaanal ak ñoom bul fexe mukk ba ñu ragal la buñ la ragalee baaxul réussir go te moo doo leen mën a préparer pour yóbbu leen école wala yóbbu leen ca daara ja
parce que foofu la ñuy tabaxee foofu la ñuy tabaxee nit ki nga xamante ne moo war a yore société ba kenn société ba foofu la ñu koy tabaxee école ba wala daara ja parce que foofu la ñu ubbee xelam comme ni mu ko waxee sànq foofu la ñu koy joxe xam-xam foofu la ñu koy jàngalee nii la marto bi ni ñu koy yéekeeg yooyu mooy savoir faire yi léeg-léeg savoir la mooy connaissance ba savoir ba savoir être et savoir devenir nag moom mooy yi nga xamante ni xale bi mën a doon dara ci doon dara boobu loonu foog ñu ubbi xel ba def ci nag ay valeurs yu baax valeurs yooyu day fekk nag valeurs yu méngoog valeurs yi mu xamante ni yooyu la bàyyi kër ga ay muñ jom kersa genre yooyu kooku nag ci kër ga la koy jëlee léegi ma taxaw foofu la ba ñu dellu ci solution yi tamit solution yi parce que am na yenn solution yi ma la bëgg a proposé jërëjëf en tout cas de macha allah parce que xam naa ne képp kuy jàngalekat bu ko seetaanee comportement yi muy expliqué nii wallaahi bu nekkoon ci ñëpp nekk ci ustaas yi tamit xel dina dal parce que li nga wax base ba kër ga la bu ñu paree yéen a ciy jàpp dimbale ñu ci mais xam nga rek ñëpp yemuñu dañ naan ñiy gàmmu ak ñiy raas dem dañoo bokkul xam nga noonu nañ ko olof di waxee parce que tey yow en tant que ustaas yow jombale nga sa bopp yenn yi te it foo toog yàlla ngay teg sa diggante ak loo mën a def ba pare mais am na ñoo xam ne duñu ñi ngi lay jàngal nan nga mën a dugalee xam-xam ci bopp nit te déjà yow mi koy def sax li suñu borom bañ lool ngay def lool ngay jëfandikoo kon doo mën a dugal ci xale bi tey xale yi ñu violé est-ce que tey boo loon woowoon di leen tariloo sax est-ce que mën na noo tari ay saar ndax jàng nañu aussi lu leen permettre ñu mën parce que dañuy terroriser wu ndax bu fekkee lu metti nga leen def te dañ la ragal di supporter li nga leen di teg foofu ragal moo fa am te xëy na menaces yi ñu leen di def ba di leen ko def ba tax mënuñoo wax loolu yëpp mu ngi ci biir mais damay comme li mu wax rek waajur yi dañ ci bokk da nga ciy gis koo xam ne oustaz bëgg lu yomb ba tax mu jàpp doomam ñëw ne la oustaz ay yaxam laa la laaj donc loolu ku koy wax sa oustaz yow doo xam xale bi ci ban comportement am na ñu koy def li ma lay wax nii gis nga ko ñëw ne la ay yaxam laa la laaj d'accord même su fekkee danga may jàngalal sama doom man dinaa ko topp su fekkee dafa nekk ci yow tamit dinaay ñëw di ko seet li ma waraloog yow ma koy def mais dañuy ñëw duñ la yokk dund duñ la jox dara ñëw jox la xale bi bañ mu yalwaani tey ci biiru yalwaan lu ne mu ngi ci biir xam nga yalwaan rek aayul woon bu njëkk mais fi jamono toll yalwaan moom lu jar a bàyyi xel la oustaz ndax kuy yóbbu koo xam ne du taalibi rek dangay jekki xale yi di dem ci naka su dul noonu gis nga lii dafa yaatu ba nga xam ne lu ne mën na feeñ ci biir lu nekk mu ngi feeñ ci biir violence bi nekkul viol rek am na ci tey taalibe yoo xam ne ñi ngi génn dañuy souffrir parce que lan moo tax jël nañ jox oustaz bi du amul dara luñ booleek moom donc oustaz dooleem bëriwul loolu lan la mën demal yalwaani ngeen ñëw indi pour lekk xale bi bu feebaree bu amul mënu koo faj donc bëri na ñi nga xam ne daal franchement war nañu xoolaat naka la ñuy doxalee suñu diggante ak oustaz yi ba ci école bi aussi ndax bu parent d'élève bi defee li mu war a def li ci des professeur bi def ko oustaz bi def ko defe naa yàlla suñu borom dina ci jàpp ba nga xam ne peut-être que di nga xale bi melul ni nga bëgg mu melit du am dara lu koy fëkk Seydaan Diouf jërëjëf man maa ngi ñëw ci masalan bari na lii indi violence bi léeg-léeg même parents ki ni jox seen doom duñ ko xool ndax léeg-léeg ñu topp tur rek wala diw nee na nangam te dañu wax ni fi jamono toll na nga fal sa bët te folli sa nopp ñun dañoo am benn aada bu nu am masalan bu dee dëkk wala sant léeg-léeg ñu jàppee la loola te loolu yàlla daf ko bañ daf ko weddi parce que maam Ibrahima ñaan na ko yàlla ni ko déedéet bi ko sunu borom ne dama la tànn nga nekk xalifa nekk ci kanam mu ni même samay doom yàlla ne ko déedéet xanaa ñu liggéey bokk na ci li ñuy daaneel da ngay dégg ni man samay doom Tiwaawan leen war a jàng ji jàpp ni Tiwaawan dëkk ba nga koy jàppee rek ña fa nekk ñëpp dañoo war a baax wala ka fa nekk sant bi la sant wala nga gis nga ni man murid laa sama doom Touba laa ko yóbbu kon Touba njàng mu baax a fa am yow loolu ngay jàpp mais loolu danga yaa war a xool ak sa bët pour wax la ni la doomu ku baax taxut ku baax lii may wax ni alxuraan la yonent yàlla Nuux bi mu taxawee dëgër yàlla dane ko innahu laysa min ahlika kii bokkul ci sa njaboot donte ni yaa ko jur parce que bokkul leen ay gis-gis li nekk ci yow nekkul ci moom te yaa ko jur
yontu yàlla noox laa wax alxuraan ko tudd pour wax la nit ñi li ñuy yokk a daaneel dañu wax ni àddina bis bu yàqu li nga wax ibnu sayxi ka sayxi doomu sëriñ la alaaji Maalik dutul amati Seex Ahmad Bamba dutul amati ñi fi nekk nag baax na de mais Seex Ahmad Bamba ca ragal ga yàlla nga xam daw loon laal xaalis bu dikkee mu la tegal nee boo yore téere alxuraan bu dikkee mu nangu ko ñaari loxo yi yére yi mu yoroon amul poos kooku mënutu la am Seydi Hadji Malick mi ni bàyyi woon na sooxuma ak yàpp ngir lan ngir ragal ni kat même jur gi rek xar moomu indi soo mi mën na dem ba dugg na ci toolu jàmbur tooñ na ñooñu duutuñu amati mais addina bi li ko yàq mooy doomu sëriñ la wala diw la muy mbubboo nga mbubb tur woowa yow bu la ci yóbboo da ngay daanu parce que léeg-léeg moo wax ni xam ngeen kaña du dugg ci néeg bu dara nekkul xam nga kaña imaam waaw xam kaña waaw yaakaar naa ne baat olof la de dama xamul nag xam naa kaña waaw dina dugg kaña yi daw waaw te naa day sàcc xom xamu du dugg ci néeg bu dara nekkul fu mu yaakaar jële dara rek lay ça veut dire que fu dara nekk lay dem même naxekat gi nit ki muy mbubboo il faut mu seet fu nit ñi yaakaar mu dugg foofa parce que foofu la mën a jaar pour piéger wala déggoo li mu wax li ma bëgg a wax boog dëgg-dëgg iblis mi yàq soxlawul ku bon day set day dem ci ku baax am ponkal mu daaneel ko wax nga dëgg de wax nga dëgg de ah kaña bu bëggee lekk foo xam ne dara nekk fa amul lekk amul dara lu mu fay wuti du fa am dara wax nga dëgg de foofu lay waxee dégg nga mais kon moo xam Touba la moo xam Tivaouane la moo xam Kaolack la moo xam fu mu ci mën a doon ak ñu fa mën a nekk bu nekkul ci njub rek bul ko topp parce que loolu yàllaa ko wax noox ab yonent la doomam laa wax joo xam ne moo ko jur alxuraan na ko tudd kii bokkul ci yow bàyyi ko parce que jëf ji muy jëf du jëf ju rafet luut yonent la jabalam yàlla dañu ko kit donte ni te jab soxnaam la moo ko yor li tax may wax la mooy ku ci yor sa doom moo xam daara la moo xam école même professeur bi ngay jox sa doom boo dikkee war nga liir xar kanamam parce que lu nekk ci xol day feeñ ci xar kanam waaw parce que loolu mënul nëbbu nit mënul nëbbu waaye oustaz kanam rek mën nañ cee juger nit kanam boo amul ñaari 100% di nga am ñaare nga mën ci juger nit di nga tuuti nag boo yenn saa yi nag di nga xaw a mais jaar du à métti côté. booy waaye daanu nag du kenn- métti voilà, nit waaw. dafa lëndëm de non c'est vrai c'est vrai Oui. waaye nag ñaare kanam da koy trahir kanam da ci am lu muy wane dana ko trahir des fois gis nga doomu aadama buy wax yow li muy wax bu dul dëgg xef yi muy xef ak yow mi koy diglu rek yaay xam ne kii li muy wax teguwut waaw waaw fi ne man mii bu may wax nii boo ma xoolee xam ni français nga xam da nga xam kii jàngul toggul ci école day yi feeñu fi nag. waaw ça c'est vrai da nga xam daa àbb li muy wax da koo dégg rek di ko netti dégg nga ça naan télé nag ah waaw c'est comme ça Nan ci la. mais gis nga doomu aadama boo jàkkal xar kanamam das koy liir li ci xol bi bu ko nëbbit mënul nëbbu 100% loo yow loo gàtt-gàtt xam-xam mën nga am 50% te boo dee ku yàlla may dëgg di nga am 80% mais bu dee nit koo xam kiwul dëgg-dëgg di nga am 50% ça c'est vrai sa xel bu la mayee rek di nga xaw a ragal tuuti ça c'est vrai waaye professeur Oustaz damay d'accord tuuti rek mais am na loo xam ne xam nga des fois nit daal la nit ñu nax la waaw ci da nga koy gis mu yiw déggoo fi ba tàyyi kilifa yoo xam ne dañ leen di tuddee ay kilifa ci ni ñuy mel ci ni ñuy comporté ni woo ñuy comporté woo comprendre nga yow doo leen mës a xool xalaat mukk ci ñoom ni xam nga lan ngay wax bett na ma xam nga pourquoi foofu ma may la ci dara fi nga gën a bëgg lañ jaar dañoo xam ne yow da ngaa bëgg lii waaw ba amaloo ko dayoo foofu lañ jaar léegi nag yow doo am temps wu xool leen waaw doo am temps wu réfléchir par exemple man mi nga xamante ni ay livre ak yooyu dama ko bëgg boo may nax ma ci ay livre ne ma am livre bii diw ko bind diw booba neex na ma man Cheikh Anta Diop moo ko bind Cheikh Anta Diop neex na ma nga ne ma am fekk am na page yi nga xamante ne ko xotti xam nga man du ma fa nekk naa di vérifier dama naa mu koy gis rek daal di kii Philippe dem jënd ko fekk li ma jënd des na boo ubbee na ngay xam. genre boobu la genre yooyu la c'est-à-dire fi nga bëgg foofu la ñuy naxee boo déggee rek ah mais kii am na ma de kii nax na ma c'est parce que fi nga bëgg foofu la taxaw pour nax la pour yow jaxase sab xel ba nga xamante ne yow doo am temps wu dayoog xool ko xalaat examiner ko parce que moom doo la may foo ki la foo xalaatee yi tamit ki lay nax doo la may foo xalaatee loolu moo tax nag fi nga gën a bëgg foofu lay jubal teg fay mbiram
pour revenir léegi ci kii la ci daara yooyu nga doon wax. mu jaare fa profité nag. ministère éducation nationale. yaa ngi dégg ñu naan modernisation des daara. loolu pour la pour dàq yalwaan gi la. pour wàññi au moins violence yooyu. c'est-à-dire formaliser daara yi nga xamante ba nga xamante ne daara yi dañuy mel ni école. nguur gee leen di yore. ki fay jàngale ñu xam kii mooy kan. au moins am na lijaasa tel. au moins formé nañ ko ci tel. donc du def yenn yi. mais ñi nga xamante ne ñoom nanguwuñu xëy na peut-être am na ci ñoom ñu am seen raison waaye am na ñi nga xamante ne dañuy bañ ñu peeg leen formaliser affaire ba affaire bi jaar yoon xëy na peut-être jaar yoon boobu arrangé wu leen ñoom. waaye nguur gaa ngi koy kile te pourtant am na ñu koy ŋàññ. am na non moderniser ñun la maam yi doon def moom lañ bëgg a kile moom lañu bëgg a doxal ba tey. te loola autre temps autre mœurs nag maam ja suñuy maam yi ñu doon def ñun duñ ko def léegi. ndax lan parce que jamono yi méngoo wutuñu. xam nga bu jamono changé yow it da ngay changé comportement. man sumay maam daawu ñoon sol yi. du noonu. donc nag man su ma demee bay sol yi c'est parce que damaa bëgg a méngoo ak jamono. du caagin que ne damaa bàyyi lee de. bàyyiwuma ko mais dafay dafa. jamono mooy dox quoi. voilà jamono jee dox. wuyootul ak kile ak jamono ji. maam dogguma la man sax dama naan léegi la bu ko nit dee ŋaañ. waaw ma ne ko saako ceeb bu njëkk daana jar 7000 francs. waaw léegi demal ci bitig bi nga yëkkat sa 7000 ni borom bitig bi da nga may jaay 7000 parce que sama maam 7000 la daan jënd saako ceeb. donc nag. bu ñuy waxee damay jox exemple boobu. waay pour nit ki mën a comprendre. non c'est vrai ma ne saako ceeb daan jar 7000 francs. c'est vrai saako 50 jamono ay maam yi dégg nga yàggan na nag. donte ni 20 ans ci ginnaaw. am na. ma ne ko fi mu ne nii yow mi nii ñoom maam lii leen doon def ba tax nga bëgg a dëggal sa bopp. waaw ngàbbal 7000 francs jamono yi ñu toll nga dem ci bitik ni ko jaay ma saako ceeb 7000 francs. nga xam nii ne da nga ko yóbbu police parce que ñoom maam dañ doon jënd 7000. jamono changé na bu boo baax. matul tamit du la ëppi buum de. waaw. xam nga kooku lu nit ki ñàkk dégg-dégg dina mën a comprendre boo ko waxee. voilà waaw voilà léegi nag beneen fànn bi. ci bu ñu ñëwee ci école formelle bi. école française beeg yooyu. foofu tamit état bi gouvernement bi ñu ngi ciy def ay jéego yu am solo. léegi bu ngeen seetloo voilà quelques années jëlatuñu kenn nii par le temps yooyu. formé wuñ la bu ñu la jëlee dañ lay formé. ay concours la ñuy jaar ak yooyu. nga jaar FASTEF wala nga jaar dans les CFPR. CFPS nga jaar foofu la bu ñu la jaaree nga ñu formé la ba pare jox lay lijaasa nga génn. ñu ci formation boobu nag ñuy dëxañ ci loolee ma leen waxoon sànq. moom mooy déontologie ak morale professionnelle. ana nooy comporté woo. ana luy métier bi laaj. ana luy métier bi laajut. ñu mooñaale la ko comme ça boo génnee. au moins mu xaw a wàññi yenn yi. naam sax am na daaw xaw ma daaw jékk am na ñi nga xam ne jëloon nañu leen. mais ñooñu ñu ngi leen di formé. 5 millions yi ñu ngi leen di formé. parce que ala kulli état bu la jëlee. même bu la formé wul a priori. daf lay formé dans le temps. et puis formation continue la ñuy wax loola. dañuy defal benn formation initiale bu ndaw. après formation continue à travers des séminaires et autres. ñu lay formé. léegi nag formation boobu. kooku ci wàllu école française école formelle la. daara yi wax naa la ko. li tax ba ñun du ñu nangoo dem ci daara yi en fait moderniser daara yi quoi. c'est la seule solution man bokk na ci solution bokk yi nga xamante ne yooyu retenir woon naa ko. pour wàññi violence yi. notamment viol yi. léegi sëriñ bi bu ñu ko barki démb sax ñoo doon lancé cartographier. ñoo ngi doon jéem a xayma ñaata daara ñoo nekk ci Sénégal ak yooyu barki démb lañ ko doon def institut islamique. waaw su ma ñoom soxna ñoom ñoo ko doon def. léegi bu fekkente ni xam nañu ñaata daara ñoo ci ne. xam nañu diwkat ustaas moo ko yore daara sàngam ustaas a ko yore. dëgg la ustaas am na nangami taalibe état bi chaque année ñu ngi koy dimbalee temps. ustaas léegi kat def nañ ko fonctionnaire la day fayeeku ni monsieur Sow. day fayeeku ni monsieur Sow chaque fin du mois mu ne présent. xam nga kooku au moins dina am dara ba du tala yelwaan loo xale yi. du wàkkirlu ci xale yi waajur xale yi li ñuy indi. xam nga ñun suñuy jamono maam ba léegi suñuy xel fa la des fekk jamono yi changé na bu jamono changé nañu changé li maam yi doon def lu baax nañ ko adapté nañ ko contextualiser maanaam nañ ko adapté ci jamono jii buñ ko defee rek defe naa ni coow du am yalwaan yow da ngay ñëw jox sa doom nga ne ko yaxam laa la laaj loolu mooy waxi lan dañ koy def de yaxam laa la laaj loolu mooy waxi lan doo contrôler njàngam boo wàccee xamoo bu lekkee xamoo na nga ko bàyyi noonu rek et puis suuf nag ci réewum taax surtout ci réewum taax ak responsabilité boobu nga wax léegi ca njëlbeen ba responsabilité boobu ñu am vis-à-vis de nos fils et filles xam nga responsabilité la yàlla moo ñu ko jox mënuñoo am richesse bu ëpp loola amul mënuñoo am xaalis ba raw suñuy doom suñuy doom yi déjà dañ ciy jaamu yàlla ñaari yoon dañ ciy jaamu yàlla ndax richesse lañ
ñoo ñuy wutu ñoo ñuy dimbali. mën nañoo dimbali bu ñu màggetee. si richesse la aussi mën nañ cee jaamu yàlla ndax yàlla tàbbil ñu àjjana. si. donc nag ñaari yoon yow nga am chance ñaari chance. nga naan noonu man du ma ko toppatoo xaalis bee moom a gënal nga xamante ne da nga koy jënd da nga koy génn jënd ko mu jeex. sa responsabilité la responsabilité parents yi la première responsabilité incombe aux parents. d'accord. deuxième responsabilité nag ñun la. ñun jàngalekat yi. ñun la. gannaaw bu ñu dawalee loolu nag ñun ñëpp nag état bee ñu chapeauté. état bi ba tey mu ngi seet des voies et des moyens pour normaliser mbir mooma. normaliser les daara. ak aussi former les enseignants. loolu bokk na ci solution yi. mais parents yi foog ñu dimbali nit ñi. foog ñu dimbali jàngalekat ba. commencé tàggatu xale bi foofu. tàggat ko. tàggatum xale bi foog ñu commencé ko kër ga. ñu koy jom sab doom boo koy man bu ma yónnee sama doom ci oustaz ne ko demal nga ne oustaz na ma lebal jàngal naa ko lépp maa ngi koy jàngal fekk xaw ma ko. te day defee nag ne ko na ma ah ne ko na ma lebal. na ma lebal. oustaz lebal ma ne woon ko suba oustaz ñëw sama kër ma dégg oustaz yi nuyoo rek ma daw dugg ci biir néeg ne ko nekkuma fi. mu dem ne sama papa nekku fi lu ma ko jàngal. fen gis nga affaire sew yooyu ñuy def. ñu foog ne du ñu koy xeeb. mais xale ban la. lu am solo la wax walaay ndeysaan. xale ban la. ban boobu luñ ci bind. du ma ne du dañ de waaye pour mu dañ problème bu rëy la. pour mu dañ problème bu rëy la donc nag commencement ba. fondement ba daal. fondement ba. parents yi bu demee ba am benn genre fondement bu ndaw enseignant ba ñëw nag teg brique ya mais enseignant yi tamit kenn du ñoom. am na ci ñoo xamante ne ñi ma ko sañ a wax. ci ñi ma ko sañ a wax. am na ñoo xamante ne tamit ñoom it dañoo doy waar. dañoo yoru seen sago ñoom it seen kër seen kër lañ ko jëlee. parce que mauvais comportement yi tamit foofa la. mais jëlewuñ ko ci institution ba. jëlewuñ ko ci école ba. jëlewuñ ko ci fi leen formé jëlewuñ ko fa. gisuñ ko ñu bind ko ci livre nii nga war a def ak say élèves. mais bu ñu dawaloon seen responsabilité li leen sant seen digganteeg élèves yi danañ nekk xaritu élèves yi élèves yi danañ jàng. fekk coow du jib. élèves yi nañ leen bëgg. jaare fa bëgg matière bi ñuy jàngale. fekk coow du jib loolu la ñu leen sant. ku ne daal boo defee li nga war a def daal. mu complet ci élève bi. jërëjëf. dëgg la léegi oustaz xam naa ne dañuy ñëw dañ lay bàyyi rek nga wax indi ci li professeur wax. soo paree ñu jox professeur mu tàggatoo. temps heure bi dab nañu. waroon nañu quitter bu yàgg mais problème technique bi ñu daboon moo tax. donc dañ lay bàyyi nga àggale ci oustaz li mu wax. waaw profito kii waale. professeur daa dugal point bu am solo. mu ni parce que sa doom boo ko ne demal diw lebal ma bu subaa ma jox ko bu subaa bu heure ba jotee nga dem dugg ci néeg bi ni doom ji bu dikkee ne ko papa dafa génn mu ni yaa ngi koy formé ci fen. jàngal nga ko ñaar. jàngal nga ko waaw. lépp. ak fen. ak fen waaw pour dëggal li nga wax nit yonent bi moo jàngale ni kullu mawludin yuuladu alal fitri nee na képp koo xam ne juddu na. bi muy ñëw mi ngi judduwaale ngëm yàlla gu 100%. xol bi amagul benn tâche amagul dara muy ça veut dire que li ma bëgg a wax rek xale xamul fen xamul sàcc ñàkkul jom amul dara lépp lu nekk ci moom da nga ko ci def dégg nga xale lépp lu nekk ci moom moo tax sax léeg-léeg doo dal ci jàngalekat yi 100% ndax man léeg-léeg dama koy natt parce que jàngalekat laa damay nekk classe mais léeg-léeg benn élève xaw la sonal lool mais bu ñu demee bay joxee kay compo yi boo recevoir parents nga xam ne kii boo xoolee papaam boo ko liiree wala yaayam rek nga xam ne lii moo tax lii moo mën a nekk dégg nga xale yu bari dañuy copier dañuy jëlee léeg-léeg fi ne même jàngalekat yi de doo leen di jox blâme 100% di ngeen dal seen kaw ne kenn àndut ak ñoom nag moo xam sëriñ yi daara yi violence moo xam jàngalekat yi kenn àndul ak ñoom mais nag it alxuraan wax al baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu nee na barab bu nekk gàncax xam rek moo fay sax barab bu nekk tool bu nekk la nga fa ji rek moo fay sax soo jiyee dugub gerte du fa sax gerte du fa sax ça veut dire que lu bari xale yi boo toppatoo seen parents kit dafay xaw a doy waar waxuma ni parents yi baaxunu waaye daal ala kulli xaalin ndax sànq nii bi nga naan xale bi bu dikkee war nga koy léebal ak war ngay toog ak moom it mais parent boobu mooy ban ndax léegi
rappeur yombatul de pour ci ku mën a dellu nii. yombatul lool. yombul moom. 100% léegi ay photocopie gën a bari. waaw parce que dañu wax ni al axlaaqu tanbutu kan nabaati jikko yi dafay sax comme gàncax ni muy saxee kon jikko ji ci xale bi mais est-ce que taatanul ko ci ay waajuram parce que waajuram la ëpp lu muy fréquence. moo xam ñoo ngi bokkandoo di seetaanandoo télé man léeg-léeg ma ni du teggin rafetul parent mu woddoo sarbetam dem di sangu ji doomam di gis ay oomam. loolu kii te pourtant ñu bari faaliwul léegi la nga gis ñu sol benn kilote. benn vêtement jël sarbet bi sànni fiit nekk ci biir njaboot say kii di feeñ. kon parent bi moom responsabilité bi ñu ko jox xamu ko parent yu bari nag fi na boo gisee moo tax ñoom même ñoom ñoo la gën a xam seeni doom. parent yu bari ñoo la gën a xam seeni doom donte ni nag àndunoo ko sëriñ si. xam naa waxtu wi dam nanu mais fi ma bëgg na dugg tuuti rek donte denc laal bu nu ko yàlla mayaatee masala nit ñi nañ bàyyi xel ki ñuy jox seen doom nañuy jëfandikoo xel mi leen yàlla jox ak nit ak nu mu mën a sant nag doomu aadama la Seydi Hadji Malick mus na jàngale lu mel noonu mu ni lii ma leen di wan bu bis jamono dikkat ma wanan leen laneen nag lu ngeen di def ñu ne ko bu boobaa ñu ñaanal la yàlla te xam ni cata la topp mais ñu nekk ci la nga nu jëkk a jox kooku mi ngi may nit doomu aadama bi muy réfléchir dégg nga même nit ak sëriñam war nga ko ñemee sëriñ bi même bu nekkee ci nekk su dul noonu bul xool ni daa sant si wala daa sant Mbàkke wala daa sant Laay wala daa sant Ñas bu nekkee ci loo xam ne du alxuraan mais nag bokk ko mënul tereet nag bul ko ci topp dëgg la kon foofu day laaj réfléchir léeg-léeg sëriñ bi ak comme ci mën a doon nekk nga xool fan la teg tànkam aussitôt nag ndax pis nga fi ne yi tooxi doon yi xew yu bëree bëri mi ngi xew ci kër yi yu këru diine yi waaw moo xam Tiwaawan moo xam Touba moo xam Ndiassane moo xam yu mën a doon mais bu boobaa nag xoolal kii nag mooy kan ndax comme li ma waxoon ci biir wax di woy sama papa wala di woy samay maam du adresse adresse nit ki mooy jikkoo même banque boo deman di leb adresse doo joxe naa sama diwoo ma jur kon sëriñ bu mu ci mën a doon du maay doomu diw dañ wax ni sax ku am jom dëgg-dëgg du wax loolu sama papa danaa lii laa def waaye du ne sama papa lii la def nit ku am jom laa wax kon bu kenn xool ci ni diw sëtu diw la rek mais xoolal ci jëf ji muy jëf dëgg la bu la doyul teg ko fa ñoo ngi yem foofu Sayda xam naa waxtu fi kii nanu macha allah bëgg nañ cee développé bu baax a baax waaye jàmm doon macha allah ma ne ko macha allah yow kay mun nga fee jaaree tàggatoo waale rek ba pare ma jox professeur benn yoon ndeysaan kon bu ko defee comme ni mu ko waxee ñu tàggatoo rek sant sunu borom subhanahu wa taala mi nu may nii ñu fekkeet lépp lu jum nag na ngeen xam ne mbaaxu ko sunu borom la lu ci dul noonu na ngeen na ko jéggal te xam ne doomu aadama yàllaa ko bindee matadi su waxee wala mu jëf rek la ko yàlla bind la cay feeñ waxin wa waxu matadi da cay feeñ jëfin wa jëfinu matadi da cay feeñ di sant ñi nu jàkkaarloo leen ñëpp nag góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwunu kenn waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf oustaz ñu ngi kontaan bu baax comme ni ma la ko waxee rek ñàkk laa am ci plateau wóorul dëgg yàlla ñuy kontaan bu baax macha allah thème bi niñ ko indee leer na te dem ngeen si ba ku déglu rek njëriñ nga siy jëlee ba tax na temps bi moo ñu dab ni doyaluñu sax ñuy jox professeur mu tàggatoo moom tamit di kontaan bu baax moom it si teewaayam fii rek professeur. nuyu wàllu joxawaale ma ko sama tàggatoo. jëfa jërëjëf merci beaucoup merci ci dalal gi ni ko oustaz waxee léegi rek lu baax ci yàlla la li nga xamante ne daa matadi ci ñu na dëgg la te ñun nañ ñu ko jégal te tegal ñu ko rek ci matadi doomu aadama waaw waaye suñu yéene moom moo doon wax lu nga xamante ne lii dafay tàppe ci xel yi tàppe ci xol yi waaw bu ñu nañ delluwaat ci suñuy jikko defaraat ko muy ci famille yi muy ci mbedd mi muy ci école ba am na solo waaw maa ngi gërëm nag ñëpp di sant Awa Sow mi sabab ba woote na ba sonn ndeysaan xam naa ne problème mu téléphone bi waay moo tax mais bëggoon nañu dugg ak coupure bi nga xam ne moo tax waay maa ngi sant ñëpp daal ñëpp ñi nga xamante ne xàmmee nañ ma ci écran bi wala ñu may déglu maa ngi leen di xàmmee maa ngi leen di nuyu leen di jox ku nekk wàccuwaayam mënuma lim nag su ma limee rek juum waaye nag naa gërëm samay soxna ko naa leen gërëm si lañ bokk de waaw naa leen gërëm bu baax a baax surtout Aïssatou elle m'a un peu aidé dans la préparation de
émission bi voilà jox na ma quelques idées. ndeysaan jërëjëf. noonu la merci beaucoup. ma ne ko noonu la. waaw. ah noonu la jàppalante la rek tey wax dëgg yàlla macha allah kontaan nañ bu baax ci teewaay bi defe naa li nga fi indi am na solo trop. moo taxoon ñàkk laa am ci plateau bi wóorul waxoon naa la ne boo ñëwee thème bi moom dem nga ba kii sax oustaz di gis nga ne dem na ci thème bi. bu baax moom koy macha allah moom day ñëwaat aju. xam naa ne ñoom foo leen ne fii la rek macha allah mën nañoo dem jàngalekat kat mun na loolu. ndeysaan ndeysaan. jërëjëf. ba tax na xam naa ne yàlla bu mu doon sa mujjante teew fii incha allah yàlla dinañu daje wanelewaat ci jàmm ak salaam ndax li nga fi wax dëgg yàlla jàngale la te lu am solo la waxoo fi dara nag lu dul lu jàngale rek donc ñuy rafetlu bu baax invitation bi kontaan naa bu baax a baax a baax a baax ndax it nit ku bàyyi itteem toogal la pendant lu ëpp 1 heure de temps kooku amoo payam donc kon maa ngi lay remercier bu baax a baax a baax di kontaan si mère Awa mi nga xam ne moo def lii yëpp di la remercier oustaz yow tamit dama lay bàyyi nga remercier wala ah doy na waar nag gis naa mu sant soxnaam man est-ce que kon du ma ko topp. yow nag oustaz nag déet oustaz day fàtte soxna si saa bu fi toogee léegi nag xëy na yaa ko jox. ah moom ko daa ma koy fekkee bu pare ndax parce que moom jaxasew ma de man de damay fàtte soxna saa su ne xamu nag te dañ wax ni kirij leen quoi seen mënul dem bàyyi leen. ah déedéet ci lañ bokk de. ci lañ bokk waaw ndeysaan kon sant ko bokk sant xale yi. ah kon de baax na. kon mu mel ñoom. ah kon naa leen sant gannaaw yàlla ni mel ñoom. kon moom na taasi ci sa barke. dëgg bu ko defee kon maa ngi sant sama awa buur këram ndeysaan di Seyda Seynabou Seck maa ngi koy sant bu baax di ko nuyu moo xam naa mi nga ànd ak ñoon waaw ñaanama nag ma am ñaareel amaguma ndax yow dégg naa ngay wax ñaar ah taman amaguma kon yaa ma raw yéen bàyyi leen ba ngeen pare ngeen gisee hors plateau jërëjëf bu ko defee nag maa ngi yow yaa toog si télé naan nañ ma may ñaareel moom laay toppandoo sab aaw de boos ko moom laa dégg mu ni kii na amul problème kon waaw bëriwu ko de waaye nag waaye nag buñ jëlu day am ñu dul am di xanaa ñu jàppale leen rek en tout cas ñi nga li ngay def daal waaw donc may kontaan bu baax si émission bi kontaan naa bu baax doyalu ñu waaye nag heure bi moo ñu dab ñuy bàyyi ba ajjuma incha allah rek di kontaan bu baax si Wuri moom mi nekk si technique bi suñu DG boobu nga xam ne chaque jour xuloo rek donc maa ngi kontaan si moom di la remercier bu baax si émission bi Mbaye maa ngi koy kontaan moom tamit ak Cheikh Tidiane Diouf wax dëgg yàlla tey moom def naa émission sans moom metti na ma nag mais beneen yoon dinaa ko indi moom maag moom incha allah donc ñoo far man ak moom ñuy joxe dig daje ba ajjuma incha allah ci suite thème bi incha allah